nag mbokk yi am benn réeróo bu am fii ci arène nationale CNG de lutte d'après biñ convoqué Zarko ba mu ñëw ba dugg si bi mu génnee bañ a wax ak journaliste yi waaw ñu am kàddu yu jib foofu Adama Jara ñu toog am à grande surprise ñu gis si guddi gi Baye Ndiaye si laay fu Fadam mu dugg si am ay kàddu yu mu wax jëmale ko ci Jara mu nekk kàddu yu doy waar yoo xamante ni xaaruñu ko ci moom loolu nag ñoo seet si Adama Jara bëgg mu expliquer ñu mbir mi nan la demee ak moom ndax gis na ko ak bi mu ko gisee nan la ko affaire bi def ñu waxtaan daal gars yi mën a leeral foofu dañu bàyyi mu ñu soog a tàmbali liggéey bi Jara maa ngi lay fay. Babacar maa ngi lay fay baal ma maa ngi jégalu maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu képp koo xam te ni yaa ngi suivre ci Ndaben TV di leen siyaar di leen bëggewaat di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di nuyu ñëpp. loolu am na solo mais mbir mi polémique bi am coow li am ma seetaan ko Baye Ndiaye ak Fadam ñu def benn laay fu Fadam la ko waxee. am ay kàddu yu mu yëkkati teg ko sa ko mbir mi nan la demee. waaw démb dañoo demoon CNG man sax dama moon pour CNG. man ku ne xam na ne fan yëpp dama feebar. depuis une semaine mais démb ci lundi bi dama yeewu sangu ngeen dugg di génn di dem sama téléphone sonné ma décroché mu nekk Nogoy bu Wasaare daal di may woo ne ma foo nekk CNG ma ne ko non non ma ne ko bàyyi nii damay sangu damay dem hôpital nii parce que dama feebar quoi. mu ne ma damaa yëg ne Ada Fass ñëw ne mi ngi arène nationale. alors que lu jiitu loolu sax maa ngi yow programme woon nañu ne dañuy dem arène nationale. par la suite ci laa ne xaaral ma jaar arène nationale su ma génne foofu comme hôpital bi ma jëm ak arène bi soriwul muy hôpital école 9 madame Sougou. su ma paree ma dem mais bi ñu demee Babacar bi liggéey Alburax laa fa fekk. mooy def émission guddi gi boog bël bu rafet par lundi Babacar. ñu koy wax Babacar Nduufa moom laa fekk ci porte mu taxaw parce que bi ma ñëwee nuyu naa ko ñu jàmm sant ma ne ko kan moo nekk ci biir mu ne ma Zarko moo nekk ci biir ak Ada Fass. loolu de bàllee ma de. dëgg la noonu la mënta ñaar dama feebar. bàllee ma. maa ngi jégalu xam nga. mais ñëwee ma laaj ko mu ne ma gars yi ñoo nekk ci biir genre dama ne après Zarko génn. bi Zarko génnee avant Zarko di génn sax Thier ñëw na Thier bu ëttee d'ailleurs. ñun ñoo fa nekkoon après na koy ñëw mais bi Zarko génnee ñu koy jël Zarko dafa ne bu leen ma jël de bu leen ma jël. parce que boobu Babacar la doon waxal. parce que dafa génn rek Babacar gàttandu ko. bi ko Babacar gàttandoo moo nekk image yi Babacar topp ci ginnaaw nii di dox. waaw moo nekk image bi yaa ngi koy gis. waaw maa ngi koy gis waaw image bi gis nga ko. waaw Babacar moo topp ci ginnaaw ndax parce que dafa bëggoon jël Zarko daal di koy ne doo du ma wax. waaw man ma topp ci ginnaaw jël image bi ma jëlee image nag. Zarko gi noonu dugg na ba génn. déglu li ma wax. dugg na ba génn Zarko mais nangut wax. dégg nga. nangul wax. nangul wax. dégg nga. Zarko daa aju tey de. waaw tey daa aju. mu demee noonu nangul wax. kon dañ kaa aj kon. am na ko ne ci suuf nag dañoo aj Zarko ma ne kon dañ kaa aj. kon Zarko dañ kaa aj. am na kuy wax ci suuf te kooku ma juumul. Alburax la bokk. xaw ma sëriñ la xaw ma kan xaw ma daal xam nga parce que ñu ko nekkoon dañoo bari. comprendre nga loolu la affaire bi demee après ma jël vidéo bi daal di koy dugal bi ma ko dugalee. toog ba benn heure ma gis Babacar mii envoyé benn vocal bu Zarko. Babacar bu Alburax. moom envoyé benn message Zarko wax ci ay kàddu yoo xamante ne nii mooy loolu rafetlu ma ko quoi. message vocal waaw. Babacar transféré ma ko bi ma ko transféré vocal bi. jarul sax ma koy teg garaaw. jaru ko comprendre bi ma ko tegee ba daal di koy lire. gis nga vocal baa ngi nii. waaw muy vocalu Zarko dinaa comprendre réaction am amul problème. waaw parce que maa tudd turam. waaw comprendre nga. yooyu Babacar envoyé message bi man it ma daal di defaat beneen message envoyé ko Babacar. ma ne Babacar ci vocal bi Babacar da nga am mat gu toll ni Zarko yóbbante la ay wax ci man. nga envoyé ma ko yow da nga amaat mat gu toll ni vocal bi may envoyé na nga ko jël nga delloo ko. te bi ma koy wax barke alxuraanu karim ci kaf laa ko doon waxee. waaw ci vocal bi li ma ci wax mooy neel Zarko damaa fayu. parce que jour combat bi ak Gris Bordeaux dafa ñëw ba ci journal fi yor sama mbaam xëpp ma ko. waaw sama yére yi ak sama tubay yàqu. dëgg la nee ko loolu laa fayu. biñ dajee takk pël bu rafet maa ngi jël liiru jaan comme Zarko ak liiru jaan dañoo yabante may jël liiru jaan. liiru nekk ci otoom. Zarko taxaw di wax ba ñaabu ndaw fekk ma fa sax naa ma yow seytaane nga ñaabu ndaw pañe ma nii bëreeg ma. Zarko du wuy téléphone ma xool Zarko après daal di joxoon wax benn wax. daal di avancé. ma ne Babacar neel Zarko loolu laa fayu. beneen bi nee ko bi may liggéey bi res doore bu Grand Yoff
bi jamono yi muy ñëw foofu ak ñoom Jibi Samb ak ñun suñu vigile bi nekk foofu bu tudd Buubaa te mu xees te punkal Zarko ñëw fa di ma sonal nga ma doon sonal laay fay yu nii ci mbalak Babacar liiru après moo Babacar bi ma ko woowee appel normal na ko sama vocal bi ma la envoyé ngir jëmmi Seydina Mouhamed envoyé ko Zarko parce que daf la yóbbante ci man mu ne ma non du ma ko envoyé parce que man du ma seytaane man ko ok kon yow yaboo Zarko man nga yab ma mënta wee Zarko yóbbante la ma jëlaat vocal ne la envoyé ko Zarko envoyé ko kon yow man nga yab après mu envoyé ma vocal moom Babacar vocal am laay teg nii bu Zarko bi garaaw jarul ma koy teg parce que Zarko dama ko doon ruube Babacar xam nga lii baatam la bu alburax waaw léegi xoolal ban heure laa ko envoyé vocal 17h36 moom bi may toog 19h19 waaw xam nga lii leer na waaw bi ma envoyé vocal bi nag ci laay doog a supprimer sama vocal yi parce que li mu ne du ko envoyé moo tax ma supprimer mais bu ko envoyé dama ko supprimer loolu jeexul Babacar dem plateau alburax def émission daal di de dafa am lu ma bëgg a leeral parce que sama téléphone boobu ba tey mi ngi sonné parce que dañ may woowee fu nekk naan ma voix Zarko bi yow yaa ko def affaire yooyu kërëb du man defuma vocal bi defuma voix quoi donc boobu dafa doon xam bu coow parce que loolu amul coow pour man wax nañ ci pare na ci lañ fay jóge mais loolu mu def xaw ma lu mu ci jublu yàggul dara ñu dag capturer benn vidéo Baye Ndiaye envoyé ma ko bi mu nekkee ci live fu Fadam bi mu duggee ci live Fadam daal di wax ay waxam moom Baye Ndiaye ñu envoyé ma ko après ma dem dugg ci fi ma mën a xoolee vidéo bi seetaan ci live ñëpp nag ñu ngi nuyu ñëpp nag képp ku ñuy seetaan Baye Ndiaye wax ay wax am Zarko mais li may wax à chaque fois rek bu moom coow du fa déedéet moom ñu xam daal ma ne damaa feeram dëgg la ñoom nag def na ci jàmm ci dara sedd alhamdulilah Zarko fi mu war a jaar yëpp jaar na ko li mu war a def yëpp def na ko ba tey kilifa yi joxoon ko convocation mu war leen wuy si muy président Malick Ngom ak équipe am ñu ngi koy nuyu bu baax a baax bi mu xëyee tey dem na wuy ji yaakaar naa dégg nga muy démb heure bi ñu ko convoqué woon dem na wuy ji te Baye Ndiaye ñëwul arène nationale déedéet ñëwul foofu yaa ngi may dégg heure bi ñu ko convoqué woon dem na wuy ji bi mu demee recevoir nañ ko mu ànd ak ménagère am Cissé maa ngi koy nuyu bu baax ñu waxtaan ak moom wax ko liñ bëggoon wax yëpp moom it mu tontu leen ci liñ ko laaj yëpp ñu libéré ko mu génn ci jàmm dugg ci otom dem xam nga tey dem boobu rek mu dem am na lu ci jot amaat ci diggante bi. dégg nga déglu Baye parce que tey am na journaliste yu fa newoon su ma juumul am na ku ñuy wax Jara. su ma juumul am na ku ñuy wax Jara waaw te Baye Ndiaye xamuma ay certitude lay waxee parce que erreur bi mu def mooy. li Zarko génnee ci otom mu ngi koy tàll ñu ko Zarko amul envie wax. dugg ci otom dem mu ne kon Zarko aj nañ ko. xam nga loolu en tant que nga ni journaliste nga. da ngay yëngu ci làmb da ngay liggéey ci làmb. événement jot da ngay ñëw taxaw la ak accréditation. bëgg communiquer mais booy waxal lu la wóor waxal lu la leer mais nga bëgg a jël journée jàmbur yàq ko ci loo xam ne tegoo ko fenn. te journée bi yow ci ngay jariñu ci ngay ut dara ci ngay am dara mais est-ce que jaadu na tey nit ki génn tàllal nga ko micro waxul nga bëgg ko yàq ne tey journée bi yàqu na est-ce que loolu dañ ko war a bàyyi muy continuer à chaque fois. est-ce que dégg ngeen sama kàddu bi man je me yàq vidéo laa tegal ay preuve information bu leer. tey ñi lay déglu ñëpp jàpp li nga wax mooy dëgg nga trompé ñoo xam ne tey mat nañu lu mat ay centaine de personnes ñi nga xam ne ay journalistes lañu ñi nga xam ne ay déglukat lañu ñi nga xam ne ay chroniqueurs lañu ñu basé wu sa wax boobu nga wax parce que yaa ngi taxaw ci biir CNG bi nga koy wax te amul ci benn source bu leer bu këyit boo mën a génne du information boo ne diw moo la ko wax parce que taalal nga nit micro rek jëlul sa micro wala même lu wax rek dugg na ci oto dem nga ne déclaré wuy Zarko aj nañ ko mais jaral li muy def na ko seetaan bu baax a baax. dégg nga. bu fekkee da nga bëgg promotion wala nga bëgg buzz. te da nga dem liggéey nit ñi mën na. lii leer na lii leer na. liggéey nit ñi mën na bàyyi xel. mais loolu xam ne loo xamante àdduna bépp trompé wu ci yow jàpp li nga wax mooy dëgg ñu koy bind ko wala ñu koy dégg nekk ci àll ba di ko dégg wala adversaire am toog di ko dégg fekk wax li nga wax dara bu ci dégg. ok loolu vraiment. ok donc foofu laa léegi lii leer na foofu nga koy yemale. léegi Baye Ndiaye léegi waaw. dafa am lu tax moom mu génn wax parce que Baye Ndiaye man ak moom. xamante wuñu
amuñu relation. aw ma numéro amul sama numéro. Baye Ndiaye ni ko ni ñu xamee laa ko xamee ci làmb nii ak mooy Baye Ndiaye mooy promoteur. xaw ma këram. mosuma fa dem. xaw ma alburax xaw ma entreprise am. mosuñu déggante. moom xamul sama tur. dañ ko kaa wax. te ki ka wax mooy Babacar mi nga xamante ni moom la Zarko envoyé message mu envoyé ma ko parce que Babacar moom alburax lay liggéey moo fa nekkoon. moom moo joué le jeu. dafa dem ci Baye Ndiaye di ko maanaam dima neexalee Baye Ndiaye man. parce que Baye Ndiaye communication bi dafa tooñ man daf ma tooñ. def ay erreur yu bari yoo xam te ni daf ko wax fii te li mu wax dara amu ci. parce que boo nee arène nationale tey ay journalistes yi ñoo fa nekkoon. su ma juumul am na ko tudd Jara. su ma juumul la wax. kon xam nga dañ ko kaa wax. kan moo fa nekkoon Babacar moo fa nekkoon ak Thier ñun ETDR te Babacar mooy liggéey alburax. moo jël vocalu Zarko envoyé ma ko moom moo ko wax. Baye Ndiaye génn wax lii. te vidéo bi nga la tegal nii. bi may wax ci oto Zarko bi Zarko di dem. man tàllalu ma ko micro. Baye Ndiaye nee na man maa ko taalal micro nanguwut wax dangaa juum muy benn sa élément yow bii liggéey ci yow muy Babacar moo dem di ko taalal micro Zarko ne ko du ma wax ñàkk ko keer sa dox ak moom benn façon bu dëgg dem yoonam mu topp ko yéen a gis image mu topp ci ginnaaw di dem man ma isolé wu ne le parce que man yëfu ñàkk fayda yooyu nekkuma ci yaa may dégg bi loolu amee Baye Ndiaye ci biir waxam mi ngi expliqué comme quoi ne bu làmb amee damay ñëw ñu tàllal sama loxo ñu jox ma accréditation musuma jox accréditation moom Baye Ndiaye moom Baye Ndiaye xaw ma ko bannière yi muy jël di ko jox internet maanaam ñi muy ciblé ci làmb pour ñu defal ko promotion man musuma ci bokk musuma ko woo téléphone na ko jox ma sa bannière musul jékki-jékki ñi muy ciblé jox leen ay bannière am man ma bokk ci amuñu relation boobu xamante wuñu donc nag koo joxul bannière am te yéen xam ngeen alburax ni ñuy joobee ku ñu joxul accréditation ku ñu joxul bannière boo ko tegul boo ñëwee doo dugg seen làmb am na ñoo xam sax dañuy teg seen bannière bu ñu ñëwee làmb duñu dugg donc kon man nan laa mën a duggee ci làmbam dafa juum moom ba pare tudd sama tur amul problème dinaa ko comprendre parce que tolluwaay la parce que dañ ko nettali lañ koy nettali moom li mu wax nii dara nekku ci dëgg comprendre nga beneen bi mu daal di taxaw ne ñun ci journée yooyu ci la ñuy tedd ci laay am li may am damay yàq ak laay ñaar daf maa xamul mais bon Babacar damaa feebar de moo tax sama poids bi suufee mais su ma wéroon bilaay neneen lay demee neneen lay demee mooy man ni may waxee nii sax mi ngi may xaw a tëj parce que aw ma rythme boobu mais Babacar moom mi nekk alburax da nga waroon xamal Baye Ndiaye bi nga demee ba di ko wax da nga ko waroon xamal ne man damaa am métier ñetti métier laa am moom Babacar mi dem ci Baye Ndiaye nettali ko di ko ne di ma neexalee Baye Ndiaye ngir bëgg lu ko neex semaine bi mujj ñoo àndoon Biros Doore nga supporté ma sa moto naa faal supporté ko abu seefa am ku mu supporté biñ demee Biros Doore maa ko jox mu reer barke alxuraan su amul neel amul sama kanam danga ko jox ma jox keneen te pourtant moom rek laa digoon moom parce que heure mu ñëw arène nationale am lu ma indi mu ci kii man ko nooy baal dama lay beral lox te pourtant la ma ko defal ci teraanga googu moom mu lekk yow defalu ma ko keneen kon yow da nga waroon xamal ni Baye Ndiaye man damaa am métier làmb du sama métier man da nga ko waroon xamal ni man artiste comédien laa man damay réaliser su ma bëggoon bës comme ni ko Baye Ndiaye waxee man da yor naa site internet maa moom Jara Pro Events maa boobu yeneen maa moom làmb Sénégal bi waaw donc yooyu chaque jour mën naa toog di wax di génn série yi bari na série yi daw fii ci télé bi am tur trop barke alxuraanu karim dañ may sollicité pour ma ñëw bokk ci mais lañ may proposé arrangé wu ma man utuma bës soxla ma ku ma xam xaalis laay ut waaw siiw te amoo xaalis dara jaralu ma ko pour Baye Ndiaye loolu nga xam ko yow ci sa bopp man utuma bës sama bëggoon bës am naa laa TikTok compte bu am doole yor naa samay site yu am doole chaque jour ma génn wax mais damaa juum te damaa foog nag boo nekkee kilifa yor entreprise yor ay employé di leen fay di dagg salaire di leen fay waroo nekk nitu benn nopp Babacar mi ñëw ci yow wax la am na sama numéro téléphone boo dangaa bëgg am la leer dana jox sama numéro téléphone en tant que responsable en tant que kilifa nga woo ma ñu waxtaan man ak yow ñu waxtaan parce que yàq journée yi amoo ci intérêt waaw non xam nga tey bu doon damaa wax sax journée ba du am wala maa wax tax ñu la wax am na waxuma yow tudd na sa tur waxuma alburax waxuma Zarko ak Sa Thiès annulé na tudd na sa tur argumenté wu ma waxuma ca dara yow en tant que kilifa nga war a mën a taxaw plein live àdduna yëpp dina seetaan nga naan man maa taxaw naan lamb ji du am ci kilifa kilifa day wax loo xamante ni lu waxaabul la waaw boo nekkee kilifa génn ci live di wax loo xamante ni nii yow man duma la jàppee comme kilifa quoi dama la considéré comme kilifa dañu waxante dëgg te yàlla ndax kilifa balaa muy wax li muy wax daf ko war a leer te mu même bu fekkente sax li ngay wax ni dem nga benn instant ñu wax la balaa ngay génn woowal nit ki ngeen waxtaan man sama xamoon ni nii lay demee bien avant dama koy woo mais dafa ñëw ci digg pénc mi waxee ko fa man ni ma amee ay mbokk noonu laa amee ay mbokk te man ku ma xam-xam ni nekkuma nit bu yàq
ci defar rek laa dëkk. donc nag ni ko samay mbokk di seetaanee ñenn ñi jàpp ne damaa ñëw ci métier bi doxee noonu loolu moo tax ma génn def sorti de. mais barke alxuraan bu du woon loolu du ma wax. ba koy leeral benn mbir bàyyi. man xamuma la xamoo ma. ñëw ma sa kër xamoo sama kër amoo sama numéro aw ma sama numéro sama image tey nga koy doog a gis sax. pour dire vrai. ma dimbali la tey ngay doog gis sama image. donc boo nekkee kilifa bul nekk nitu benn nopp. gars yi ñëw ci yow muy Babacar moomu ñëw ci yow di la wax na la nga jàpp ni noonu muy ñëwee ci yow di la wax noonu lay retourné dem ci ñeneen ak ci ñun ñëw di wax. kii liggéey arburaax nag bi nga nekkulee dara pël bu rafet jël la def la li nga doon tey xëcc la ci wetam toog loo la ci plateau. ba tey tax Sénégal ñëpp xam la ñu considéré la yàlla ak jëmmi pël bu rafet a tax. su ko yow yaa bàyyiwul pël bu rafet di ko waxal wax yu ñaaw ca ba ngeen xuloo. jaru ko si da doon dànk rek jaru ko xaaral ma wax la. bat jaru ko. su ko nag yow bàyyiwul pël man soo ma bàyyil amul problème. seede yàlla. xam nga làmb day toll fenn période boo xam te ni boo ñëwee noppi rek. ñu lay waxal ay wax yu ñaaw nga ne doo ma wax rek. bu yàggee yow. après nit ñi dañ lay jàppee ne yow li ñu lay waxal dëgg la. man sama jikko bi ma am kenn mënu ko soppi. dëgg la te ñoom duñ ko soppi. mais dañ lay topp sës la ci miir bi ba nga sës. léegi nag loolu waral boo sësee muy demee genre wax yi nii. te lu mën war a ñàkk la te Babacar dama ko considéré maag moom bi nga xamante du lii de. du làmb. xamante nañ lu juutu parce que moom théâtre la doon def. ñoom seen troupe man lañ doon jël ma doon ñëw di leen former di leen woon ay technique u théâtre. barki salaatul faati xam nga li may wax. ba ñu daje ci làmb. man na woon koy parce que yow ànd nañu mën a yow man la Babacar nit ku dëggul. wax nga ma loolu. barki alxuraan barki sëñ Touba yaa ma wax lii. man yaa ma wax lii te ci semaine bii passé nga ma ko. salaatul faati mais daf maa bett ni mu joué li ma saraxee noonu. saraxe ma ci Zarko saraxe ma ci Baye Ndiaye. daf maa bett. fàttalikul nag bi nga xuloo ak pël. wax ya nga doon wax. kañu bilaay du ma ko wax. kañu ñetteeloon. barki salaatul faati bi Babacar amee retard mu ne ma yow damaa gis Babacar di wax ci pël waxoo ci ma ne ko du ma ci wax. parce que suba bi ñu àndaat di juboo du ma ko fekkee. te su ma ci waxee ñoom dañuy bàyyi seen wax dem waxaat. barke alxuraanul karim bu dee li may wax amul. sama feebar bi yàlla bu ma jub. man du ma jëw. fàttaliku loolu. donc nag nit da ngay boo maanaam bul jël sa patron di ko neexalee ay nit. man kenn du ma saraxe. bu doon saraxe boobu noonu. billaay du ma génn di wax parce que nit ñi xamee wuñ ma loolu. bi ma ñëwee ci làmb ba tey lu baax rek laa fi def. laa féex rek nit ñi jox ñëpp respect. amaana li may wax nii sax ñi ma respecté woon dëgg wala ñu ma gënoon considéré dinañ ne sa waay tey moom juum na. te effectivement damaa juum. non du juum sax tuddee ma ko juum sax éclaircissement la. maanaam li ñu naan weddi tuuma du ragal setal sa der la. loolu la rek du dara de man nii dama waxoon début bi ne la déedéet jarul sorti mais bi ma ko waxee dama ni non c'est éclaircissement la rek parce que tamit tur bi dem na. intention bi jara amoon peut-être mooy yàq journée boobu fekk jara loolu du intention benn wax bu dem la c'est un éclaircissement booy leeral la nag si ñi nga xamante ni seetaan nañ vidéo bi bu ñu seetaanee vidéo bi xam ne kii intention am du woon loolu kese la du xuloo du tàggasante du dara. voilà effectivement noonu la demee donc di jéggulu tamit ñi nga xamante ne dañoo séq làmb ñu may seetaan te xamee wuñ ma li maa ngi leen di tuub bu baax di leen jéggul di leen baalu àq parce que vidéo boobu noonu Baye Ndiaye def dafa viral alors que moom fekkeewu ko nekkaanu fa nekkuwuñ fa dañ kaa expliqué te liñ ko wax du dëgg moo warul génn def soote en tant que kilifa ma koy jox benn conseil nag mooy kon yow Baye Ndiaye balaa ngay génn def benn sortie di yëkkati kàddu di ko jëmale ci turu nit balaa ngay def loolu yëkkatil sa téléphone nga woote ko parce que yow boo jàppee ne doo dara ci réew mi dara nga ci réew mi te li ngay def nii responsable du lu xew rek nga génn di tontu du lu xew rek nga génn tontu àdduna du noonu man du ma tontante ak yow mais dama lay teg ci code bu la yàlla dimbalee nga am daraja am maqaama am xaalis nangul nañ la ko man aw ma dara aw ma tus waaye am naa ngor du ma dunguru kenn du ma suqal kenn du ma raamal kenn li may wax ni soo dama ko ragal du ma ko wax ci internet barki salaatul faatiha sa làmb damay dund luwul sa làmb damay dund parce que damaa am métier ba pare dooga ñëw ci làmb bu ñu jékki-jékkoon ne nañu tëj làmb tey Babacar moomu ñëw di la wax day loo ko ndax amul métier loolu damaa bëgg mu leer te boo bëggee xam fan la arburaax nekk nga wax ma ban Brioche Dorée moo la gën a jege maa la res ndekki 1 mois chaque jour que jëfee koo res léegi Baye Ndiaye barke alxuraanul karim barke alxuraanul karim waxuma ko pour dara de waxuma ko pour dara pour humilier pour dara parce que même bu dul dara mos naa lekk ñaar dërëmam xam nga nan laa ko lekkee wax day leer de doomu këram dañoo daje takku pël bu rafet pël bi muy yee Baye Ndiaye du ko seet si jour boobu dañ maa woo téléphone moo fa daje bi ñu génne mu yëkkat 50 000 jox ko am xaw ma makan la ko jox ma séddoo leen loolu moo tax ma lekk ñaqam léegi nag kóllëre googu noonu bëgg naa ko defal mooy 1 mois alburaax fu mu nekk ma xam ban Brioche Dorée moo ko gën a jege barki salaatul faatiha mu toog fi mu toog ma koy livré ndekki ma aboneel ko
moom mu xam ne damaa am métier du ma xëy jëpp taxawaalu ma. ndeysaan. beneen bi ci des mooy Zarko. damaa fayu. yaa ma ko pod fayu mbaam ba sa jabar sama xarit la daje nañu ko caa show sa jabar Mati. suma juumul Mati maa ngi yuut rek xamaa feeb daje nañu buñ dajee moom sa jabar barke alxuraan Kouthia Show mu nekk nit ku baax parce que kii moom fa yóbbu woon nday ami sa jabar sama xarit la yàgg nañu daje bi doore Grand Yoff nga may sonnal di ma lottal boobu sa làmb demee wut nii maa la doon jox reer kon Zarko jara nag bàyyi Zarko bu dugg ci mbokk yi jóge nga ci bàyyi bëgg a dal ci Zarko jara non dal ma ko dama koy fàttali pour que moom mu xam ne man fàttewu ma ko moom mën na ma fàtte mais bu làmbam boobu dara wu woon noonu bu ma saan dem entraînement ba ñëw suñu vigile bu nekkoon foofu te tudd buubaa te mu xees te punkal war na ko xam Jibi Samb day seede lu meex parce que Jibi Samb agent Zarko ñoo boog fi ñu liggéey ànd nañ fa yow bu naa fa makal donc bi ñu àndee barke alxuraani karim loolu moo tax ma koy fàttali mu xam ne man jóguma pour yàqal ko mais sa audio bi nga envoyé dafa garaaw wax ji dafa rëy mais comprendre naa la parce que man maa tudd sa tur ragalu ma la nag dinaa ñëw sa entraînement fekk la fa ñu songante koy songante Zarko jàpp na fi ñoom Abu Sefa ñoom am du Abu sax Sefa Abu Sefa moom yàq rek la fi nekkee ñoom am dërëj leen la mu dërëj ñoom am fa laa koy fekk sama waay la dama koy fàttaliku moom nag maa ngi ko tooñ maa ngi jégalu parce que damaa tudd turam maa ngi tudd bu baax di jégalu Babacar defaraatal sa toogaay yow amoo benn njariñ alburaax pël bu rafet li muy sonn ci alburax barke alxuraan boo ko doon sonn ci alburax presse bi billaahi ñëpp dañuy gis seen bopp ci làmb alburax même pël bu rafet mooy nekk alburax mu neex mu naqari agitation même bu dee ñaar sax dina ko sonnal presse mais Babacar nit mu nekk alburax ba tey keroog ba koy wax sa kanam yaa ngi taxaw bii bee ngi taxaw jour bi yi joxe agitation lamb jandeer bi ci guddi gi njaga esa jox ko ñett muy kaas ma ne ko yow sa jëm bopp waroo kaas yéen fi ngeen nekk da nga fa war di jëmmal seen bopp di fa taxaw seen bopp di fa taxawaaleel presse bi bañ am complexe ci seen njiit yi yoo xam nga lii laa ko ne ko nag yéen da ngeen di war a taxaw presse parce que lii presse bi dund yéen mës ngeen ci dund mu ne non man agitation joxew ma ko kon yow amoo benn njariñ foofu loolu sa intérêt bopp intérêt bopp nag am nga ci droit parce que yaa ngi fayeeku Baye Ndiaye moo lay yor mais man yoruma keroog seen face to face bu mujjee am presse bi say mbokk presse yi ñëpp dañ fa taxaw amuñu agitation matu ñu comprendre jéego yi ci pël bu rafet def boo ko defoon affaire yi avance mais defoo ko da ngaa dem lijjanti benn agitation indi benn xale bu jigéen bu taxawoon foofu sol bodi bu rose bi barki salaatul faati yow li may wax am na ñu ko fekk yow fa nga ko fekk fekkee nga ko bii bi fekkee na ko mu jël agitation boobu gel boobu xamuñu ko liggéeyal ci laam nga jox ko agitation mu dugg nga bàyyi say mbokk yi nga xam dañuy yëngu ci presse te bu ngeen jógee dëree làmmiñ am na solo man kenn dootuma fa dëgg la am na solo mbokk yi kooku moo Adama Diarra daf doon éclaircir maanaam coow li fi am rek du xuloo du xeex mais dañuy leeral rek pour ñuy bàyyi xel xam ne tamit presse bi ñun ñëpp ñoo far dañuy jàppalante loo xamante ni dina dal ci waa presse sax ku nekk presse feneen ci benn promoteur boo mënta nekk di ko liggéeyal di ànd ak moom di liggéey toujours rek loo xamante ni day ñaaw pour mu jugee ci promoteur bi dal ci presse war nga ko éviter war nga mën a doon défense boo xam ne balaa muy yegg ci kooku yow nga gérer ko parce que dañ war a bokk ndey bokk baay boobu ñuy wax bu ñu yem ci làmmiñ yi na nekk ci xol yi ñun ñëpp ñoo far am na mbokk yi kon ñu ngi jox dig daje rek di jégalu nag waaw bu dee wax ji am na dara lu ci débordé di jégalu parce que man làmb ñëw naa fi suma juumu def naa fi 5 ans yoo xamante ni kenn mosuma dégg ci dara loolu defar ak fédéré te yéen ñëpp am ngeen ci preuve association bii taxaw yàlla dafa dimbali mën naa ne maay initiateur initié ko ba mu egg si fii ba fii kuy defar loolu kon du yow yaa yàq mais gars yi dañoo topp ba nga sës li mënu woon a ñàkk pour que ñoom ñu xoolaat seen bopp surtout ñoo ñi nga xam dañuy jege promoteur di dox seen diggante ci nit ak nit ñi ngir am lu leen neex nañ ko bàyyi di jégalu ñëpp bu dee kàddu gi am na dara lu ci sikk rek maa ngi tudd am na solo